Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu bokki Sénégal bokki Afrique bokki Sambe sant yàlla ak Sambe yi ko wér yëpp bokki Mbayaar ñu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne mooy sunna si nga xam ne yàlla dogal na mu gàlloon ko ci loosu doomu aadama yi nga xam ne desandi nañu ci kaw suuf di demandi ba keroog ñëpp di fekk ñi nga xam ne ñoo jiitu woon roog tabaaraka taala sunu borom subhaanahu wa taala joxe nañu li nga xam ne moo di sunna si nag imaam yëpp danañ ko wax sunu borom de soxlawu ci yàpp yu bari yi waaye soxlawu ci it xar mu mag mi waaye soxlawu ci it deret yu bari ji tuuru waaye li nga xam ne moom la ci soxla rek mu ne moo di ak ragal yàlla nag mooy bañ a juuyoo ak yàlla góor gi nga xam ne moom la yàlla may lii de juuyoowul ak yàlla ci li nga xam ne moom la jaayante woon ak yàlla ndax yéex na am doom de demoon na bay nimse te yàlla yëg na ko ndax alimun bi saati sudur nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid xam na leen ci dën yi te moo gën a xam ci ne ci xol yi muy nepp si de saa bu amoon ñaari doom daal sagane benn bi nga xam ci gën a bëgg wala bu fekkee ne bu ko ci yàlla gën a laaj rek bëgg naa ko rek bu saganee mu jox ko yàlla mu rendi ko jox ko yàlla sunu borom tabaaraka taala nee na huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a toll te li ngeen di def gis naa ko fu ngeen nekkit xam naa ko sunu borom tabaaraka taala warsagal ko ñaari doom muy Ibrahim muy Ismaïl waaye Isaaqa Ismaïl na mooy taaw bi waaye mooy doomi ñaareel bi Isaaqa mooy mooy rakk ja waaye mooy doomi aawo ba daa yéex a am doom ñaareel bee ko jëkk a am doom kooku nga xam ne yàlla dogal na nag mu di Ismaïl nekk koo xam ne gi baay bi bëgg na ko lool ndax taaw la taaw bu ne da nga koy bëgg rawatina taaw boo xam ne gi dund nga lu yàgg amoo ko ba sunu borom warsagal la ko da nga ko bëgg ndeyam dana ko bëgg sunu borom tabaaraka taala fàttali ko ci li nga xam ne moom ci boppam la doon nisar sunu borom tabaaraka taala fàttali ko mu daal di waxtaan ak doomam ne ko man de sunu borom def maa jox ndigal pour ma rendi la mu ne bàyyi defal li la yàlla digal ci man kon kii baay bii de yàllaa ko tànn ba du juyoo ak yàlla waaye doom biit yàllaa ko tànnal baay bi ba du juyoo ak yàlla ndax mënoon na ne paa bi bu bëggee dee moom na te moo dee moom mi màggat waaye mu tànnal ko jabar ju baax joo xam ni it bam ca waxtaanee soxna sa mu ne kilifa gi nga xam ne mooy sama borom kër bu la yàlla digalee nga boole ma ci nang ma ci boole bii kër de ñol du fa bari kenn ku ne jàpp njàmburam kilifa gi des ak boromam te kilifa gi waajal ko ba waxtu wam yëgsee mu war a def li ko yàlla digal ci doom ji nangu li ko yàlla digal li ko baayam wax ci li yàlla digale soxna si nangu li nga xam ne moom la yàlla digal borom këram te mu war koo digale mu war koo jafe waaye bii kër de neex na lool ñool amu fi xullante ay bet amu fi kon noonu mu baaxee ci monde bi loolu moo tax suñu borom gardel ko diggante maam sunu Ibrahima ak Seydina Muhammad day ay at yu bari dox na ci waaye suñu borom daxañ loolu yëkkati ki nga xam ne bu ko yónnee dootul yónni keneen gannaawam mu indi loolu garde ko te du fe deñ du fuute du sàppi duñ ko bàyyi ba àddina du tukki ngir ñu di ci des jëlee référence kon lii de bokk na ci li tax ñu garde koy mu am solo lool noonu ba yàlla suñu borom dogalee la nga xam ne moom la dogal Ibrahima defe ko ni nga xam ne noonu la ko yàlla bëggee doom ja ànd ca loola waaye soxna sa ànd ca loola ci la leen suñu borom génnele xar ca àjjana xar mu mucc ayib moo tax ñu naa xar mi na mucc ayib xar mu jóge ci yërmande yàlla kay xet li si ay jaam yu nangul yàlla dana mucc ayib
du am benn taas. léegi nag mu jagleel ko famille boobu ñu lekk naan kontaan bégg dégg nga ñoom ñëpp dañoo bégg baay bi bégg na soxna si bégg na doom ji bégg na kon lii day nekk na loo xam ne que alhamdulilah rabbil alamina kon lii mooy mbégte bi nga xam ne bëgg nañ ko ci bés bii ñoo xam ne bokk nañ pos bokk aqida bokk yéene suñu borom nangul leen loolu lépp te mu nekk lu yàlla gërëm mu nekk ragal yàlla boo xam ne gi juyoowul ak yàlla kon lii moo tax yàlla wax ne lim soxla ci yéen de du deret yi du yàpp yi waaye du leneen lu du ragal yàlla gi ragal yàlla mooy bañ a juuyoo ak yàlla kon lii desul la suñu borom soxla kon adduna bi yal na yàlla dimbale leen may leen dëgg ak topp ba adduna bi juuyoo gi ci biir kër yi juuyoo yi ci biir bureau yi juuyoo yi ci marché bi juuyoo gi ci palais yi juuyoo gi ci ministère yi yooyu day tax rek duñ yëg fi ñu jëm kon ñu góorgóorlu ñun ñëpp yàlla ne yu'minu billahi wa kalimati wa tabi'u la'allakum tahtadun na ngeen gëm yàlla ak ay waxam te ngeen topp ko loolooy tax ngeen jub moo tax ngeen juble kon daal bu ñu bëggee jub te juble gëm yàlla ak ay waxam te topp ko gisuñ yàlla dégg nga gisuñ yàlla gisuñ ki Seydina Muhammad waaye waxi yàlla moom fi lay des ba faw rek gëm ko te topp ko rek mooy tax ñu juble waaye koo xam ne gii nag wa man arada an shikri fa inna lahu mahisatan dankan wa nahsuru yawmal qiyamati ahma ku dëddu nag waxi yàlla subhanahu wa taala yow de sa dund dana ñagas dana xat dana indi ay jafeñ-jafeñ te it doo am li nga bëgg kon lii la yàlla bëgg buñ juyoo kàddu yàlla bi le buñ juyoo ak alquranul karim bi le su ko defee buñ juyoo ak moom rek ñun ñëpp danañ nekk ci jàmm yàlla tabaaraka taala nee na la yonent bi nee na la usulul islaamul mar'i atayu bil aqi maa yuhibbu li nafsi l'islaamu kenn du rafet lu li ma bëggal boppam mu bëggal ko mbokkam te la insaanu aqul insaan doomu aadama rek ko mooy mbokkam yonent bi wax na ne al muslimu alal muslim haramun damuhu wa maaluhu wa hirduhu julit ak mbokk julitam haram na mu tur deretam waxuma laa muy faat bakkanam haram na mu yàq alalam araam na muy teg ci dëru moromam lu ñaaw te lii nag bari na lool te ki yàlla yónni woon ci ñun te dootul yónni keneen de moo indi lii ki yàlla waxoon ne wa man yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa loo mu wax rek du bànneexu bakkanam lu mu wax yàlla ko wax loo kon yàlla ko garanté ci li mu wax ni jàngale ko te loolu nag lu wula ñaay ci doomu aadama yi tey rawatina jamono yii ñu toll kon nag ñu góorgóorlu baax seetaat xol yi xootaat suñu digganteeg suñu boroom ba xam ndax déclaré bi ak jaayante bi ñu wax ne dañ ko jaayanteeg yàlla seede na yàlla kenn la Seydina Muhammad la yónni téere bi la ko jox ba mat yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum lislaama diinin ba mat dara manqué wu ci yàlla ne wa ma inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun yàlla ne moo wàcce alquran moo koy wattu kon loolu nekk na loo xam ne gi lu garanté la kon nag ñun ñii nga xam ne ñu di ay doomu aadama yi ñu góorgóorlu waat bu baax gëm yàlla ak ay waxam te topp ko ndax mooy tax ñu juble lii da la yàlla wax kon ñu dal si ci jamono bi ni mu toll te yàlla wax na ci ki yàlla yónni woon def ko wax ne kitaabu anzalnahu ilayka li tuxrija naasa mina zulumati ila nuur téere bii ma la jox dama ko la ko jox wàcc ci yow ngir génne nit ñi ci lenoo àdduna ak bu àllaaxira duna leen ci leer kon téere boobu day jamono bii jamono tollu tey lendem na lool turante deret yi bari na lool faatante bakkant yi bari na lool yàqante deret yi bari na lool yàqalante ay alal yi bari na lool te ñu ne ay julit lañu kër goo dem fekk fa téere bi dëkk boo dem fekk fa téere bi ndax ñii moom dañoo gëmul wax yàlla wala dañ koo gëm te toppuñu ko lan la mat naa laaj de inna allaha la yuqiru ma bi qawmin ata yuqiru ma bi anfusihim yàlla nee na tànk li nga xam ne moom laa leen dig ci ay njëriñ àdduna ak alaxira tànk bàyyiwu leen yoon woowu ak fi ngeen war a jaar kenn mën datee ngeen jëriñu àdduna ak alaxira waaye li ma leen tere su ngeen ko bàyyiwul
sax ci li ma leen tere kenn mënu leen a defar àdduna ak alaxira lii de yàllaa ko wax. kon war nañoo góorgóorlu baax kon sun borom marquel nañu ay porte sortie wala mu marquel ñu loo xam ne ay buntu fàttalikukaay la yoo xam ne dootu fi jóg mu neex lool rafet lool ci biir famille ak ci biir njaboot ak ci biir bon ak ci biir réew yoo xam ne war nañ ci bàyyi suñ xel ak suñ xalaat su ko defoon ñu bàyyi ci suñ xel ak suñ xalaat wax ko te gëm ko te topp ko wallahi danañ defaru àdduna danañ defaru alaxira waaye buñ ko wonee gannaaw dama waxoon rek suñ diggante dana ñagas suñ diggante dana ñaaw lool te loolu yàlla bëggu ko yàlla ne na waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafaraqo yéen na ngeen mooy ci li nga xam ne moo di buumpu yàlla bi te du ngeen bu ko defee du ngeen teqale ko buumu yàlla bi mooy yàlla benn yàlla rek ay am ci monde bi ñaari yàlla du am mukk ci monde bi wala ba ca des musiba la benn kaamir bi rek moom la yàlla joxoon ki sa yàlla yónni ci ñun mu daxañaale ci li nga xam li ñu mu joxoon ay téere yëpp la nga xam ne moom la leen joxoon mu dajale ko tënk ko ci téere bi mu indi lépp kon téere boobu du fi jóg bu ñu fi jógit ñi koy barkeeloo di fi jógit téere boobu bi du fi jóg to dañ ne ay julit lañu de dañoo wax ne ay ñun ñëpp l'islam la ñu nekk te islam mooy ngeen ji tee ak mooy ngeen ji l'islam inna diina hindallahi l'islam diina fa yàlla moo di l'islam wa man yabtaqi xayra islaama diina falan yuqbal minhu wa fil aaxirati mina al-xaasiriin koo xam ne gi bàyyi nga l'islam te islam ci la maam Adama nekkoon islam ci la Ibrahima nekkoon islam ci la Moussa nekkoon islam ci la Isa nekkoon islam ci la ñëpp nekkoon ba ci kii yàlla tabaaraka mujj yónni ci àdduna bi ci l'islam na nekkoon kon fa man sarallahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuuri min rabbi ku yàlla warsagal l'islam ci sa den am nga leer bu jóge ci sa borom subhanahu wa taala kon bu ñu perteloo suñu bopp waylun li qasiyatihim qulubuhum min zikrillahi mbugal ñel na koo xam ne gi dafa perteloo xolam ci bañ a di fàttaliku yàlla ak li ko yàlla defal kon waxtasimu bi hablillahi jami'an waxtasimu bi hablillahi jami'an wa man yaxtasim billahi faqad hudi ila siratin mustaqim ku ngoy ci yàlla ak ay waxam de tegu nga ci yoon wu jub boo xam ne yoonu defaru la àdduna ak alaxira kon yii nañ ko moytandiku yonent bi de wax naa leen ak jàngaleem haramun damuhu wa maaluhu wa hirruhu araam na tuur deret waxuma la faat bakkan araam na yàq alalu nit ki araam na di ngañ doomi aadama ci deram rek bari na fi lool lii de yàlla tere na ko yonent bi jotli ko te yàllaa ko garanté lu mu wax rek maa ko waxloo yónni ko ñu ko it ñu war koo bëgg ni topp ko ndax laqad jaakum rasul min anfusikum yàlla dafa xoon indi naa leen yonent boo xam ci yéen la bàyyi ko xaasisun aleykum mu xer ci yéen lool rek kon kii lu mu wax war nañ koo fonk ndax léeg-léeg nga gis ku faa koo xam ne gi njëriñ lam ko amul solo xootewul ni njëriñ bi nga xam ne topp yàlla ak ab yonentam ak téere bile ni mu xoote ak ni muy jëriñ àdduna ak alaxira du yegg foofu kon mbokki lislaam yi mbokki àdduna bi bés bu sel bi daal jàll na mi ngi nii monde bi yëpp a ko bokk fu jullit yi ne ci àdduna bi ñu ngi koy def ngir lan ngir déggal kaddu gu yàlla ngir gëm wax yàlla te topp ko ndax ñu juble kon alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu si yàlla boggee ne boole wa laqad karamna bani adama wa hamalnahum fil bahri wal bahri wa razaqnahum min tayyibati faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdilan bi ñu suñu borom bëggee ñun doomu aadama boo ne bind na doomu aadama gënal ko ci lim bind yépp ci bindeef yi ci géej gi ak ci jéeri gi ku ci gis fi doomu aadama yi di yëngatu wala fi mu ñuy jaar ak teranga bi leen yàlla defal nga xam ne yàlla defal doomu aadama defal ko benn bindeef ñu ngi naaw ci jaww ji ñu ngi dog ci tere yi ñu ngi dog ci biir ndox mi ñu ngi dem ci ngelaw di dem ak a ñëw te yàlla defal ko doomu aadama mi gën a tëdd ci la yàlla bind doomu aadama moom kay mooy sagane boppam rek mooy sagane boppam te dara du ko tax a sagane boppam lu mooy bakkanam rek wala bëgg-bëgg boo xam ne gi amul solo day jeex léegi ndax fan yi lu mu gudd
léegi mu dakk wér gi yaram bi lu mu am kattan ji lu mu bari léegi doole ji néew kon yonent bi waxoon na ne xus li sihaatika marad mu ne jàppal ci sa wér gi yaram gi ak wéradi wa min xayaatika amawtu sa dund gi nga xam ne dee na ngi jëw kon yii yëpp war nañ ko bàyyi xel kon nag ñu lag saarihu ila maxfirata min rabbikum wa jannatu harduha samawati wal ard uhidat lil muttaqin suñu borom na jëkkante leen àjjana boo xam ne gi moo gën a yaatu suuf ak asamaan suñu borom mu ngi koy neggee ñi nga xam ne ñoo bañ a juyook moom boo defee nii nga xam ne noonu la ñuy defee ci monde bi Ibrahima de bañ a juyoo nag yàlla moo tax lam digg woon nag yàlla jaanteeg moom ba waxtoom jotee xool ci doom bi mu neex ko mu fam ko wala mu di ko jëllale xooli ci soxna si mu neex ko mu bëgg koo jëllale xoolul ci len mu neex ko mu bëgg koo jëllale kii de ragal na yàlla lool lii moo di ak ragal yàlla bañ a juyoo ak yàlla ci li nga weet am na ñoo xam ne bu ñu weetee li ñuy nisar ci seen xol yi ak bu mu demee ba ca kanam ni ñu ci suppe koo saase ci day am de ndax yàlla nee na wa min naasi man yaqulu amanna billahi wa bi yawmil axir wa ma hum bi muminin yuqaadi'una allah wa lasina amanu wa ma yaqta'una illa anfusahum wa ma yusrun yàlla nee na bari na ci nit ñi ñoo xam ne gi dañ ne gëm nañ yàlla gëm bés bañ yàlla nee na te gëmuñ tuus neen dañuy nax yàlla ak ñu gëm yàlla waaye naxuñ kenn seen bopp la ñu nax te yëguñu ko loolu de yàllaa ko sañ a wax wa min naasi mu ne bari dana bari am nañuy jóge ci nit ñi ñoo xam ne gi dañ ne gëm nañ yàlla gëm bés bañ yàlla nee na fex gëmuñ dara dañ ne gëm nañ yàlla gëm bés bañ te gëmuñ tus dañu neex yàlla ak ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla waaye naxuñ kenn seen bopp la ñuy ndax te yëguñu ko kon yooyu yàllaa ko wax ndax mooy xalimun bi saati sudur moo xam ne ci dën yi yàlla ma tusiroon ma yuli noonu xam nañ li ñuy feeñal ak li ñuy nebb kon lii ñu góorgóorlu suñu borom subhanahu wa taala moom bindeef yi ki nga xam ne moom moo amal bindeef yi njëriñ mooy ki nga xam ne moom moo gënal yàlla ci ay bindeefam alxalqu hiyaawullah mu ne mbindeef yii rawatina doomu aadama mooy njobootam kilifa goo xam mot na kilifa kii ko gënal ci njobootam dalay bëgg kon nu góorgóorlu ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu di ay kilifa ñu am yermande di am ak defar ci ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu joboote leen wala ñu bokk ak ñoom lu ñu leen mën a dimlee ci lañ mënuloon wala xamuñu ko woon wala amuñu ko woon mu jëm law la ndax yàlla kat wax na ya ayyuhal lazina amanu taqu allaha wal tansur nafsun ma qaddamat li qadin ragal leen yàlla bu leen juyook yàlla kenn ku te ne wut loo jiital ngir ëllëg yaa ayyuhal lazina amanu taqu allaha wal tansur nafsun ma qaddamat li qadin yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla bu leen juyook yàlla kenn ku ne seet lu mu jiital ba xam ndax am na lu mu jiital ngir ëllëg am na solo te yàlla rek tax jiital ngir ëllëg mu nekk loo xam ne gi fa lillaahil hamdu yàlla xam na ko ndax xam na ni ne ci den yi yàlla na yaa ayyuhal lazina amanu ajtanibu min sanni inna ba'da sanni ismun mu ne na ngeen moytandiku ñaaw njort ndax la ca gannaawam bakkaar rek la bari na ñoo xam ne dañu ñaaw njort te ay bakkaar rek la ñuy nuur nañu góorgóorlu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sannoo bil mu'minina xayra mu ne dee leen rafet njort ci way gëm yàlla yi nga xam ne xamu leen las nekk ci seeni xolu luñ def rek yàlla tax ñu def ko luñ def yàlla tax ñu def ko mu ne bu ngeen ca rafetul njort nag su ngeen ci ñaawee njort nee na yéen a ngi ciy bakkaar yu mag a mag a mag loolu de wax yàlla la ak yonentam subhanahu wa taala ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ñu góorgóorlu baax wax dëgg yàlla de mën nañoo ñàkk a mam ndax lu ñu war orienté bi ngi fi muy téere bi lay du fi jógati penc yi nga xam ne mel nañ ni penc yi duñu fi jógati ngir lan ngir bokk doomu aadama yi ginde ko ngir bokk doomu aadama yi bennoo ngir bokk ak doomu aadama yi liggéey àdduna ak àllaxira ñu ñaan nawet bi suñu borom def ci barke kenn ku ne loo ci am nu mu mën di tollu nga lekk ko ba di ko xeeb ndax nit mën na ci am lu du jeex te doo ko lekk waaye nit mën na cee ñàkk a amit dara suñu borom dencal ay réew yi déwén ay réew yi déwén
kon yooyu day am kon ñu ñaanal njaboot mi yëpp góor jigéen mag ndaw jàngkat yi yàlla dofal leen barke ci njàng mi njaboot yi suñu borom barkeel leen seen njaboot état bi suñu borom jàppale ko ci li nga xam ne moo di état bi ñu jàppale leen ci li nga xam ne mooy ndenkaane bi nga xam ne suñu borom def leen koy dénk te nga xam ne du wéy du sax ndax bu doon wéy di sax kon ñu fekkoon fi nguur yoo xam ne jiitu na lu kon ñu fekkoon fi ñu amoon ndong bon tànk yoo xam ne ay yonent lañu woon ana Ibrahima xalilullahi ana nu gudd fan lool ana Ibrahima xalilullahi ana Suleymaan borom rabbi ixfir li wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab suñu borom may ko nguur gu toll noonu nga xam ne def ne suñu borom jéggal ma mu ne loo may jégloo mu ne dafa am lu ma lay ñaan te xaw ma ndax attan naa ko wala attanu ma ko waaye bëgg naa ko mu ne lan la mu ne damaa bëgg nga jox ma nguur goo xam ne gi dootoo ko jox kenn sama gannaaw suñu borom may ko nguur googu fu bëtam xippi jëm rek mu tolloog foofa commandé doomi aadama ak ay jinne ak ay njanaaw ak ay lu ne ana nguuram daanuwul du jeex na ana ñi nga xam ne suñu borom mayoon na leen ba buñ demee ci armée la kuñ ne foog nga jóg ñu wax ak yow bay la nga tëddaat nelaw ah yooyu yëpp ay maqaama la woon dégg nga ay taxawaay la woon yàlla dogal na jeex na kon lu fi am day jeex kullu nafsin sa'iqatul mawti suma ilayna turja'un luy dund rek dana dee kon nag ñu bàyyi xel ne dellu ci yàlla day mën da ñàkk inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un balañ ko wax rek ñu dégg mu am ku ne am na ku génn àddina waaye bés bu ne ñi dund ñoo ko war di fàttali ko bés bu ne it ñu war di ñaanante jàmm ñaanante yermande yàlla ñaan suñu borom dajeek ñun ci yermandeem ci mbéy mi ci càmm bi ci njàng mi ci njàngle mi ñu daje ci ak yermande yàlla ci ànd gi ak demmante geeg diklante yi ñu ngi ñaan di daje ci yermande yàlla ndax buñ xeebee yermande ci yàlla ci loolu di ko neggee ñi dem àddina rek loolu moo tax it bekkoor bi bari looloo tax wére di it gi da bari lool ndax yermande yàlla day bi suñ borom joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam noyoo ñu di ko paasante ñu ne bari leen ko te di ko jëflante tax waaye bari leen ko ba noppi doo ko jëflante musiba la tax loolu wax lu du dégg la kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafaluna mu ne bakkaar bu mag fa yàlla mu ne lan moo tax yàlla mu ne dañu am lu ñuy waxtu duñ ko jëfe mu ne na ngeen bari ak noyoo bari noyoo rek taxul de dafa am hikma loo gis dafa am hikma wax nit ki salaamaaleykum mu ne wa aleykum salaam wa rahmatulaay yal na jàmm nekk ci yow mu ne yal na jàmm nekk ci yow ak yërmande yàlla ba teg ca baraka mu ne nañ ñu weccalante loolu suñ koy weccalante ba noppi toog di ko appliquer waaye wax ko doog te doo ko appliquer bakkaar bu mag la loo gis ñu def ko wax ko dañ ko war appliquer gis nga loolu la ci yàlla bëgg moo gën looloo gën ñu di ko wax ba noppi di ko appliquer ndax loolu suñu borom loolu la bëgg waaye bu ñu koy wax ba noppi tey kooku boo yoroon paaka ci sa wet boo sañoon rek bu deewoon rek boo ko jëkkoon rek mu rendi ko wala nga tegal ko ay xooxi xolitu mango yoo xam banaana yoo xam ne bu ci tarxis rek daanu ndax loolu moo di mooy noyoo bi yàlla bëgg ñaanante jàmm ak yërmande yàlla koo ñaanante jàmm doo jéem a indi lu koy lor koo ñaanante yërmande yàlla doo bëgg ko bëgg a tarxis loo loolu day yàlla wax loolu day jàngale de ki yónni woon ci ñun loolu la jàngale yooyu nag kon war nañoo xoolaat suñu bopp te jumaa yi buy rafetee jeeg rafet lool te mag te xol yi selul baaxul musiba te ci keppaar yi rek tuurante deret bi ay yàqalante alak bi lan moo tax
boo demee ci marché yi dorog yi xoox yi yàq doomi aadama yi ngir lan ngir duunal sa poos donc duunal sa poos yàq ay doomi aadama ah ñu dal am nuñ mel ba mel ni comme mala ñu ne mala sax yàlla nee na malaa leen génn doomu aadama bu wayee bayee place bi nga xam ne loolu la ko yàlla doon xaare rek ñu ne comme mala ñu ne malaa ko yàlla nee na malaa ko génn ndax malakat du ñàkk njëriñ ci dëkk bi ak du ñàkk njëriñ ci ñi nga xam ne ñoo ko seere ndax danañ ci deral gan dañ ci bégge dañ ci bégle kon yii dañ ko war di xoolaat di ko jàngataat te xam ne loolu la yàlla daxañ ci téere bi daxañu ci noonu rek ñu di ko déglu rek wala ñu di ko woye wala ñu di ko defe leneen dañoo war di ko bi joxur bi ne lii lay jëriñe mu noonu li waral bés bi nag mooy koo xam ne gi yàlla jox na boppam yàlla bu mot diisoo ki yàlla boo ko xam ne kenn fekku ko sunu borom nangul ko loola ba mu am sunu borom fàttali ko mu bañ koo suxlu bari na ñoo xam ne tey lañu am lu ñuy nisar bu ñu yegee ca waxtu ba dañ koy suxlu loolu gént la woon rek ah wala boo koy suxloo koy bu fekkee ne yàlla dogal na mu nekk koo xam ne loo xam ne gi ci doom la mu xuli bët yi am ñu muy gisal ñoo xam ne nepp nañ ay iblis la ñuy doon ñu ne leen kii kat sa baay bi nangam wala seen ndey ji nangam sa ndey ji kat sa baay da koo nogtu ba looloo tax ñemewu la wax waaye xam nga da loolu teguwul ci yoon ñu ngi noonu looloo tax bu demee tey Makka jamra ya bii jamra Ibrahima moo ko doon sànni Iblis ba mu ñëwee na góor gii yow de damaa foog ne dangaa naag am doom ju la nangul amoo len looy def bëgg ko rendi yow góor gi seetal sa bopp mu jël paaka mu jël ay xeer di leen sànni xeer yooyu ba léegi ñu ngi ko màndargal Makka mu xam ne kii de mënul loolu mu daal di dem ci soxna si yow de sa mag ji sa góor gi def la soxore iñaane la ndax jëm na mag te yàgg sa doom ji yéen a bokk génération kii dafa war a dee bàyyi la yàgg sa doom ngeen dun gu neex dégg nga kooku jël ay xeer di ko sànni mu xam ne yàqu leen fa mu dem ci booy bi ne ko yow dangaa war a yow ku son nga ba ma gisee ni ngay doxale ak coono gi ngay daj laa xam ne yow ku son nga dangaa amul nooy waxe rek ndax dangaa fekk sa baay nogtu sa yaay sa coono gi métti na lii kenn du ko tëg nit dégg nga say yaay xolam seddul ci lii da cee ñàkk pexe donc loolu moo tax doom ngay jël ay xeeram di ko sànni Iblis mooy ñetti béréb yi nga xam ne moom la ñu sànni fee te muna yooyu loolu la mandarga yooyu lañ fi def yii nag ñu def ko pour mu fees àdduna bi yee nag bala nga kuy aji Makka rek boo demee da nga jaar foofee Ibrahima doon sànni xeer wa Iblis da jaar fa soxnaam sa Hajara doon sànni xeer wa Iblis daan fa nga xam ne foofu la Ismaïla fa da doon fa sànni xeer ba Iblis foo ci ne place ba mu ko doon sànni ña nga place yaa nga fa lii yëpp yàlla bëgg ñu bañ koo fàtte ndax yàlla dafa ne moo tax mu ne fasakir ina faxaati sikra fasakir ina sikra tanfa'ul mu'minin mu ne dee leen fàttaliku ndax fàttaliku kat dana jëriñ ku gëm yàlla ngay fàttaliku it fa nga xam ne fàttali am na fa njëriñ daaru dunyaa bi ku fiy dun ku ne fàttaliku ak ñu fàttali la amal na la njëriñ kon yii de moo fi ne dégg nga waaye Iblis nag place am boobu mu ne woon ba léegi ci biir famille yi ci famille booba ba léegi mi ngi ci famille yi dana gis góor gi na ko yow da ngaa son xëy yi ci boppam dañoo baaxul son nga bu yor seen ndey ba ñu juddu nii jaar fii génn fii kon soono gi nga son jarutu ko woon ñii jaruñ tous dégg nga ngi noonu am na ay Iblis dana sol dal ak mbub mu mag nekk koo xam ne gi ne day wax lu rafet waxal góor ga loolu bu góor gi ñàkkee fulaak fayda yàqule wala mu yàqal ko waaye mu ñëg sa soxna sax Iblis a ngi fi di doon góor gu yiwe goo xam ne lu baax lay waxal njaboot mi ci kër gi naa leen góor gi dangam gi kii fi mu nekk nii nangam boo moytuwale sax jigéen ñi mu nekk kii bu sagaree ab ñaareel lay wut
waaye ay mbiram ni ma ko gisee nii bu woomalee rek keneen lay wut dal di yàqal leen luñ doon muñ dootuñ ko muñ góor ñu mel noona ngi fi guutu iblis ñu jóge foofee ca góor ga jóge ca soxna sa ñu dab xale ba yow sama doom yow dangaa maa neex yow di yow tabarkalla nangam boo xale bi foog ne kii daal moo ma bëgg mu daal di continuer ne kii xam nga ne góor sa baay bii am na lu mu la waroon a defal lu dul lii wala sa nangam yàq sama xel yàqal la iblis nag du fi jóg ndax daa waxoon yàlla ne damaa bëggoon nga may may dund ba keroog àddina di jeex ngir lan la kañ la ñaanoon yàlla loolu bi suñ borom ne bindee aadama gënal ko ci li mu bind ne nag képp koo xam ne gii nag wormaaloo aadama mi yow safara nga jëm dégg nga daal di continuer mu ne fa sajada al malaika nag kulluhum asjudu li aadama kaay leen sujjoot ci aadama ngir leeru Sayyidina Muhammad bi mu dugal ci moom góor ga dal di def ni iblis dal di taxaw teen fale malaaka yëpp sujjoot ba muy des ku ñuy jëppi ki nag mooy iblis ba léegi dañu koy jëppi jëfam di jëppi doxalinam di jëppi waxinam gis nga de malaaka yi sax sujjoot ñëpp mu weet ne cop suñ borom ak yaram ki yaru de yare ne ko yow de message bi ma doon joxe xam naa daa fekk sa xel ne ci leneen boo defoo li nga xam ne jot naa ko santaane bëggoon mu xam ne comme moom rek a des te ñu ko maqaam martaba yépp def nañ ko mu daal di am porte sortie waaye mu daal di ne lu gét lamiñ bi ñu adna xayrun minhu kii maa ko gën maa gën kii di ko wuutal aw lay mu ne noo ko gën a mu ne man ci safara lañ xalaqtani min nuurin la bëggoon a wax dañ maa bind ci leer ndax ni ma gisee di naaw di génn ay safara ki def yëf te safara yooyu lakk ko loolu la jàpp ne leer loolu leer la ma ne dañ ma ko bind ci bëggoon a wax ne dañ ko bind ci leer waaye moo waxal boppam xalaqtani min néerin fi néeri jahannama yooyu xeli di wax inna lazina kafaru fi néeri jahannama ñi weddi wax yàlla fi néeri jahannama lañ jëm moo waxal boppam ne fi néeri dañ ko bind ci néeri moo ko waxal boppam yàlla newu ko safara nga jëm yàlla daan doon na wax ne ku weddi sama kaddu fi néeri jahannama nga jëm waaye moom nag moo ne dañoo bind kii ci ban bi nga xam ne mu barekele tey ku am as tuut bëgg a tabax bëgg a margo bëgg lu rafet suñu borom génne ci doomu aadama ba mu génn ci li mu bind yépp mu ne mu di ko xeeb mu ne dañ ko bind ci ban man mi bind ma ci fi néeri jaxanama moo waxal boppam mi fi néeri jaxanama lañ ko bind kon gis nga ko noonu kon yàlla nee na wa ma rabbuka bi salaami lil abidin yàlla nee na tooñul benn jaamam wa man sali afali nafsin wa man asafa alayha ku def lu baax yaa ko moom ku def safaan yaa ko def sa bopp ndax atathum rusulum bil bayyinati fa ma kana allahu li yaslima walakin kana anfusahum yaslimuna yàlla nee na indi naa leen ay yonent yu leen di leeralal kon yàlla nee na tooñu leen yéen ay tooñante ak di tooñ seen bopp kon alhamdulillahi rabbil alamin kon Sénégal ñu ngi toll ci jamonoy élection coow li bari na lan lañ soxla li nga xam ne mooy nguur te suñu borom moo wax ne quli allahumma malikal mulki tuxtil mulka man tasaw suñu borom nee na nguur maa ko moom di ko denk ku ma neex di ci coppati lu ma neex denk ku ma neex ñun nag ay nitu yàlla lañu ñu ngi tànnloo suñu borom ku mu tànn rek ànd lañ ca ndax ku yàlla tànn ku ca àndul it da ngay indi ay jafeñ-jafeñ rek te doo xamee ki yàlla tànn ak ki yàlla tànnul waaye ku majorité jëm daal xamal ne kooku la yàlla tànn ndax majorité yëpp nekkuñu ay jahil nekkuñu ay dof dégg nga kon it ñu góorgóorlu ci jamono yooyu nga xam ne tànn ay député yoo xam ne dañu nekkal assemblée nationale nekkal fa askan bi nañu góorgóorlu bu baax xool ñi ñuy tànn ñuy teewal askan wi assemblée it
bañ a tànn moo ma neex wala moo neex sama nit rek tax ñu tànn ko loolu ñu di ko moytandiku suñ ko moytandiku lii de Baye Abdou Aziz Ba mu baax ma wax na ci ba son teewal sa askan fa nga xam ne boo fa teewee lu ngeen fa dogal marqué ko loolu la ñu xel di doxal fekk juróomi at bu rafetee yee na ko wote bu ñaawee yee na ko wote ah yàlla di waxoon ne saxaral fasada fil bahri wal bahri bi ma kasabat aydi naas mu ne ñaawteef dana feeñ ci géej gi ak ci jéeri ji mu ne fan lay jóge suñu boroom fu ñu fan lay jóge mu ne ci dox loxoy nit ñi rek ñooy lekk ba mën a bajantu ñooy lekk ba suur ñooy lekk ba wér jëm fan seen loxo yii ñu def ca loo xam ne bu ëllëgee ci biir mën naa tukkal àddina bi war na mu defar àddina bi kon wa maa tuqaddimu li anfusikum lépp lu ñu def rek bu rafetul ñu na kon bu ko defee nag buy dara xewate ñu di ko jeñ kenn ñoo dul setantal dañuy setantal bu baax bu ñuy setantalee suñu borom mën nañoo tombeel ndax xam ne ñu ngi dem a góorgóorlu ci setantal li ñu bëgg a def waaye koo xam ne mere kenn wala sopp kenn bu lay dugal ci yenn yi te setantal loo te yàlla tax ak déggal kaddu yàlla bu boobaa loola dal yaa ko teg sa bopp te loolu rek a fi bari ñu góorgóorlu ci yooyu tey waxoon naa ko ci njëlbéen waxtaan bi li gën a bon ci jamono yii ñu te di ko def mooy yont bi nee na tu aram na ci koo xam ne gi nee na dangaa ne ko julit tur sa deretu moroom wala waxuma la nga faat bakkanam yàq sa alalu moroom yàq deram lii yëpp de yàlla tere na ko ki yàlla yónni ci ñun tere ko kon ku bëgg li nekk ci loxol yàlla di def lii xaw ma kan moo lay jox li ngay wut de ndax saytaan ngi fi saytaan ngi fi di woote di deflu di defal waxoon na sunu borom ne day fa bi ma axwaytani waxoon na sunu borom ne day comme nii nga xam ne noonu nga ma beccee teral doomu aadama miy jóge ci ban nga ne moo gën ci lim bind te man nekkoon ma nekk ci leer di malax ak a def yëf nga wor ma ci loolu danaa dikke doomu aadama ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak ginnaaw ba doo fakk ñu bari ci yow di la sant moo tax ñun ñu def cant lépp lu ñuy def cant la ma ne fi bi ma axwaytani la aquhdanakum siratakal mustaqim summa atinahum min bayni aydihim min xalfihim wa an aymanihim wa an simalihim wala tajidu aksarahum sakirin mu ne danaa dikki doomu aadama ndeyjoor ak càmmoñ ak kanam ak ginnaaw ba doo fakk ñu bari ci ñoom di la sant non non léeg-léeg nga gis koy sant waaye day gàgg rek du mën a sant sax yàlla alhamdulilahi rabbil alamin te yàlla taqale dee leen sant yàlla mii moo bindee fii te tan leen ngeen ci lim bind loolu am na solo de kon noo lee nga xam ne yàlla dogal na nag Iblis waxoon ne dana dikkee doomu aadama ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw ba doo fekk ñu bari di sant yàlla sun borom ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan am na sama jaam yoo xam ne bi lay doo gofor ne ci seen xol sa xol du set ci ñoom mukk yàlla nañ bokk ci ñooñu kon nag ñu ngi jégalu ñëpp xam naa waxti guddi na waaye yéene rek ñëpp dégg nekk xam ñëpp topp ndax ñu mën a jëriñu loo rek la boo demee nag seet ci loo xam ne mën da jàll nga génne ko teg na li ci mën a jàll te amal nit yi njëriñ tabarkalla nga xam ne loolu wax yàlla la ak waxi yonentam samay waxin len nekku ci net lu ma waxu maamu kenn net lu ma waxu baayu kenn ki moom jaam mbindeef yi àdduna ak alaxira ak ki mu yónni ci ñun kooku ay waxam lay wax téere bi nga xam ne moom la ko yàlla jox du ko wotu kooku téere boobu ci laay tibbee li nga xam ne moom lay waxaate kon nag alhamdulilahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala muhammad wa ali muhammad kama salata ibrahim wa ali ibrahim fil alamin innaka hamidul majid kon ñu ngi lay ñaanal ala Cheikh Babacar Sall fan wi gudd lool te ànd ak wér waaye nga am télé bu bokk ci télé yu mag yi ci monde bi ndax yi ab baax na
salit am Diallo moom it tabarkalla li mu yor ni mu bokk ci yi gën a mag si ni gën a mag ci àdduna bi ndax lii kat yonte bee wax ne wa man yasara alay muhsirin yasara allahu alay fi dunya wal axira mu ne ku jàpp nal loo xam ne dafa jafe yàlla dana jàpp nal sa mbir àdduna ak alaxira mu jafe rawatina mu nekk lu baax wa man yasara alay muhsirin yasara allahu alay fi dunya wal axira mu ne ku jàpp ndal lu jafe ba ñi nga xam ne mën nañ cee jot jëriñu àdduna ak alaxira yàlla mën na jàpp na sa mbir àdduna ak alaxira kon it koo xam ne gi jafe ñal na lu jafe lu waroon a jafe lu waroon a yomb mu jafel ko suñu borom neen dana jafel sa mbir àdduna ak alaxira yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa man nafasa anil mu'mini kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyam mu ne képp koo xam ne gi da nga jàpp dal da nga effacé da nga ànd ak mbokkum julit boo xam ne nekk na ci njaqare moo xam njaqari bi féeri di la moo xam njaqari ji xiif la moo xam njaqari ji mar la moo xam njaqari ji lu mën di doon rek ba suñ borom tabaraka taala dindil ko njaqari boobu ba xelam dal mu toog xelam dal mu weet xam ne li mu bëggoon am na ko mu ne ku dox ci loolu suñ borom dana la jeq dindil ay njaqari àdduna ak njaqari àlla du ma sama waxi yonent bi la ci hadisul qudsi lii ñuy def it am na solo ndax yonent bee wax ne ma ijtama qawmun fi min baytin ma ijtama qawmun fi baytin min baytillahi wa yatluuna kitaballahi wa yatadarasuunahu baynahum ila an salat alayhim sakinata wa qasiyatuhum rahmata wa sakarahum allahu fi man indahu mu ne bu ay doomi xaadama dajee ci néegu yàlla wala ci benn pak bu ñu mën a togg di yëkkati jël ci téere suñu borom bi di ko waxtaanee mu am ñu toog góor ak jigéen di ko déglu suñu borom mu ne dana yebbal ay malaaka ñu yiir leen ci yermandeem ñu toog di lay xool ñooñu nga xam ne lii leen jaral ñuy toog lii lan la ñu teeru yàlla bi la ñuy net li ñu ne fa lay yem suñu borom nee na mu dotti yermande ci ñoom dotti leer ci seen xol yi kenn du am soxla fenn mu ne fa lay yem sunu borom ni mu ne bala ñoo taqale ko mu ne wa sakarahum allahu fi man indahu mu ne arrêté la ma ñii ci sama côté kon jetaay yi dafa am yu muy jëriñ dégg nga kon ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp mboolem ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu nekk ci daara ji góor ñi ak jigéen ñi dafa am ñoo xam ne dañoo volonté wu seex bi di bale noor ak nawet ñuy bale penc mi ci ay jigéen ak seen doom ak seen njaboot suñu borom dana leen fay àdduna ak àlaxira ndax yàlla wax ne amiloo fa sharallahu amalukum wa rasul wal muminun yàlla nee na jëf leen yàlla ngi gis li ngeen di jëf yonent baa ngi koy gis ñi gëm yàlla ak yonent baa ngi koy gis te ñi gëm yàlla ak yonent bi maa ngi ni yàlla mi nga xam ne mu ngi fi yonent bi nga xam ne moom la yàlla joxoon téere bi jógu fi ndax mooy alquran moom alquranul yam si alal arat moo nekkoon alquran buy dox di ñëw waaye bi muy dem fi la bàyyi jëm ji mooy yonent nekkoon saatul ulumi mooy jëmi xam-xamu yonent bi kon alhamdulilah rabbil alamin kon tabarakallah ñu ngi ñaanal ñëpp di la ñaanal Sall di ñaanal Diallo di leen ñaanal di ñaanal mboolem ñi nga xam ne teew nañ fii ak ñi fi teewul ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bismillah bismillah ñu def ñaan bismillah allahumma arzuqna fiqhan fi diine وسيادة في علمه وكفاية في رزقه وسيادة في البدن توبة قبل الموت وراحة عند الموت مخرج بعد الموت النجاة من النار والدخول في الجنة وعافية في الدنيا والآخرة اللهم سلمنا وسلم ديننا اللهم سلمنا وسلم ديننا يا الله يا لطيف به بدي يا الله يا لطيف به بدي برحمتك أنت الرحمن الرحيم يا رب العالمين اغفر لنا ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات وصل على محمد وآل محمد عدد خلقه. Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot